alhamdulilahi rabil alamin alhamdulilahi rabil alamin alhamdulilahi rabil alamin mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu bés bañ doon xaar lañ doon xaar ay bés yàlla dogal na agsi nañ ci tey te mooy lan mooy visite bi nga xamante ne xalifa maam Socé Ndiaye di sunu baay di sunu soppe di sunu wayjur di sunu xalifa Cheikh El Hadji Waly Socé Ndiaye mu sunu maam El Hadji Socé tabarakallahu agsi na fii ci doxo ba ñaxiraat macha allahu taala àndante kook ay rakkam àndante kook njabootam tabarakallahu waaye ci wooteek Socé Ndiaye mi doomam tabarakallahu muy mbégte moo xamante ni mbégte gën a koo rëy mbégte gën a koo neex mbégte bi rek mooy xalifa doxo ba ñëw fii ci ñaxiraat doxo ba mbégte googu mbokk yi ñu ngi leen koy wax ni mbégte gën a koo neex waaye mbégte gën a koo riche waaye mbégte gën a koo yaatuy ngëneel kon ni ki noonu ñun ñu war a dalal leen nat ci tabarakallahu njaboot gi incha allahu taala noonu la ñuy njëkkee dalal sunu baay Marwan Niang ci di porte parole xalifa xool-xool bi di sunu baay di sunu soppe ñu koy wax asalaamaaleykum. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi ñu ngi jiital nuyoo bi ci ki nga xam ne moom la ñu ànd ak muy suñu xalifa. muy Alaaji Seybani Niang ñi di ko nuyu di ko ziyaara di ko ndokkeel di ko ñaanal yàlla may ko fan wu gudd di ñaanal itam place bi nga xam ne dañ ko commencé rek suñu mag place bi nga xam ne dañ ko commencé rek suñu mag ñëw muy Baye Amane Niang Baye Amane Ndiaye Baye Amath nga xam ne dafa bokk ci deretu maam Socé di nit ku baax di nit ku am taxawaay di nit koo xam ne kii tànkam guddeeg bëccëg yëpp ci lu baax lay dox ñu koy ñaanal yàlla may ko fanu gudd waaye di ñaanal itam suñu mbokk mi nga xam ne Moussa Gueye bokkaat ci maam Socé ndax ku ne taala génne Alaaji Socé kon su fi teewee jataay bi am na lu ci yàlla def mooy yaakaar am na ci ñu ngi koy nuyu di ko ñaanal yàlla di ñaanal yàlla tim télé bi nga xam ne moom ngeen yor di ci liggéey yàlla def ko muy télé boo xam ne dana dem ba daj Sénégal bay dem ci bitim réew waaye yéen ñi ciy liggéey itam yàlla dimbale leen ci kàttanam ba seen njort yàlla defal leen ci lu ko ëpp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam barke yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam noonu la ñu nuyoo sunu baay xalifa xool-xool ba di sunu baay Seybani Niang tabarakallahu xam naa ji dañ ñëw ko moom ci kanam tuuti waaye Baye Marwan ñu lay dalalaat ci sunu télé bu tedd bi di Moukhlissine TV ci ndigalal Cheikh Ibrahima Ndiaye Khalil mu yaa faama Moussa Maam El Hadji Socé Ndiaye ni nga ko waxee léegi di nuyu sunu baay Amath mi egsi léegi ci jotaay bi ñu ngi koy dalal di ko wax salaamaaleykum Baye Marwan agsi nga fii tey ci bés bi nga xamante ni ñu ngi war a dalal wala boog dalal nanu sunu baay di xalifa doxoo ba Baye Waly nga ànd ak Baye Seybani seen ñëw fii tey lan moo ko waral. laaj nga ñu lu am solo mooy suñu dikk fii tey suñu mag suñu xarit suñu soppe ki nga xam ne ki yàlla moo dogal ñaari xilaafa daanu ci kawam ndax buñ ne kër maamam Babacar Jama Niang sët yi tey moo ci mag ndax xadi Babacar Jama Niang moo ko meññ Assane Baba moo jaboote sëriñ bi te Babacar Jama Niang moo ko meññ kon ku mel noonu buñ ko yëkkatilee bés bu toll nii fokk xarit soppe ki nga xam ne moom moo bokk ak moom muy sëriñ bi amul sax jot waaye nag ak mbokk ak xarit ak mottali kóllëre gi nga xam ne moom la fi mag ñi bay woon loolu moo ko yëkkati ñu koy ñaanal yàlla may ko wér te ki nga xam ne itam moo tax ñu ñëw fii muy Alaaji Waly jar na ko parce que mag mu baax la borom xam-xam la
ku bëgg mbokk la. kon loolu moo taxoon ñu déplacé jóge xol-xol ñëw fii Dakar. déplacé wu jóge xol-xol ñëw fii ci Ndakaaru ngir àndante kook sunu baay ju tedd jooju ci misaal rek bu ñu déggee li nga bëgg wax mooy sunu baay Waly tey jii mën nañ wax ni bu doon waajuram góor la kon dañuy wax ne mooy xalifa xol-xol waaye faf nag rakkam ju tedd ji sunu baay Cheybana nekk rakkam waaye nekk xalifa bi ci xilaaf ak baay Waly ana lan nga ci mën a indil li njëkk ñu ñëw ci xilaaf ak sunu baay Cheybana. waaw ñi nga xam ne ñoom ñoo ko fi jiite woon ñu leen di ñaanal yàlla na yàlla seddal fa ñu tëdd. incha allah ndax kenn ku ci nekk xam nga kan mooy Alaaji Soose Njaay ci ay may yu rëy yi ko yàlla mayoon ak li mu doon dund ci Jolof ak lu baax li mu doon def ci Jolof kooku bu fekkee ne dafa ñaan yàlla may ko mu rëdd dëkk tabax fa jumaa tey dëkk ba lépp am na fa bi yàlla dogalee mu dem ti mu bay fa ay njabootam ku mel ni suñu mag Aline yal na yàlla sedda ruuxam ku mel ni Alaaji Njaga Njaay yal na yàlla sedda ruuxam bi ñooñu jàllee loolaa tax waalee ci mag tey yàlla yan ko yan bi te gis nañ itam bi mu yenoo yan bi ba léegi wax dëgg yàlla mu ngi doxal ndax yan borom xam-xam moo koy doxal te li ñu bëgg ci borom xam-xam moo ngi koy doxal alhamdulillah mooy sharia lépp loo xam ne lii yàlla tere na ko kenn mënu ko ciy dugal lépp loo xam ne lii yàlla digle na ko boo ñëwee ma nga ca Waly ma nga ca fànn yuy gis nañ ko ci moom ci taxawaayam foofu puugrewul jëlu ko itam xalifa gi def ko daraja sensé wul ci dara ci li nekk te it mënoon na koo def. mënoon na ko def mën na jël xilaafa gi rek aju ca kaw. waaw bu ko ñu nongu nongaral waaye mu wàcc ci suuf maaseek mboolem njabootam. li tax nit war a mën a tax ki yàlla dénk na ko. yàlla jox na ko teraanga. yàlla barkel na njabootam. waaye kenn du dem ba këram nga fekk ko boo ñëwee sax buñ ne la mooy xalifa gi nag naan du moom. Allahu akbar. kooku nag moom mooy Alaaji Waly Ndiaye. jërëjëf kooku mooy Alaaji Waly Ndiaye waaye simplicité boobu ak mbaax googu dal googu la ñu séen ci sunu baay Cheybana Niang al Khalifa ci kër maam Babacar Jama Niang xanaa rek maam Babacar Jama Niang as tuut rek moo doon kan as tuut rek. waaw du door wàcc ci xalifa bi. am nañu bégte parce que suñu kii moom boo ñu ci laajee. dañu ciy sawar. parce que moom yal na ko yàlla may fan wu gudd. amiin incha allah amiin mu toog ba féete 100 ans yal na ko yàlla def. amiin ba sax lu ko ëpp. waaw incha allah. ndax maamam Babacar Jama Niang bokkoon na ci góor yàlla yi. bokkoon na ci ñi nga xam ne ñii dañoo teel a yàlla boole leen ci ñi ñu teel a ràññe. mu ràññeeku woon xam lan mooy dëgg. ak lu yàlla tere. moom ma Babacar Jama Niang. ba ay waajuram teel koo dénkaane mu jàng alquran. yàlla dimbale ko mu teel a mokkal alquran. yàlla dimbale ko itam mu wër. ndax ci jamono boobu fu nit war a dem jàng yi wuti fa xam-xam rek dem na fa. moo xam Fuuta la. moo xam Jolof la. moo xam Tiwaawan la. moo xam Ndar la. ba Fuuta Jalon sax dem na fa. waaye fi nga xam ne bii jamono boobu ku jàng fa ngay feccali ko muy Mauritanie. dem na daw ali. fa la mottalee xam-xamam bi nga xam ne bi ci la doon doxal li ko yàlla sant. bi mu ñibbisee itam dafa mosoon a gëm maam El Hadji Malick. Seydil Hadji Malick. moom rek la doon dund. wax nañ ni boo ñëwaan fekk ko mu toog. boo ko nee si dala naan déedéet bi ñang la siyee nga ci biir. xam nga yàlla daf ko defoon nag mu nekkoon góor gu rafet. doo xawoon a nuru boobu maam El Hadji Malick. xar kanam wa. waaye moom ak taalibe daf ko ñoroon. parce que bi mu gisee maam El Hadji Malick rek dafa màndi ci moom. daanaka lu dul yàlla ak yonent bi dara safu ko woon. parce que dañ ne lu la saf rek dañ koo mëccut. moom dafa mëccoon maam El Hadji Malick. moo tax gisutoon dara. doonte dem na wër ba yàlla may ko xam-xam jox ko baatin. dafa dellusiwaat ci maam El Hadji Malick. nekkaat taalibe. ci la ko maam El Hadji Malick joxe ndigal na ko dellul Jolof
boobu muqaddam yaa ngi fa maam Daawuda Jàmm nga fa maam Góor Saane leen magoon maam Abdoulaye Mbengee nga fa waaye ma ne ko dellul yow demal xooxal nga samp fa daara di jàngale googu bi mu ñëwee loolu la doon def dundam yëpp jàngale la ak yar ak di wàññi nit ñi di leen ndax jamono boobu jamono yàqu na buur rekk xewoon ak nguur rekk xewoon ak ku ëpp doole sa morom duma moom bi mu ñëwee donte dëkk ba am na ñoo xam ne jàngoon na waaye sens bu doon nag ci comportement nit ñi parce que nit ñi booba am na lu ñu doon jëfandikoo donte jàng nañ mais moom yàlla daf ko teel a nag may yii mu gindee ko ci la ca des nag mu feccilee ko ci maam El Hadji Malick ndax maam El Hadji Malick lu waay fees boo ñëwee mu feccali la waaw maanaam nit mënta fees ca kanamu Cheikh Seydi El Hadji Malick ak na mën a toll ci wilaaya ak xam-xam ak yaa ca aju fànn na yëpp jàngoon na ko buy charia ak lu mën a doon ci baati nag lépp lu nekk jàngi na ko ba dafa dem Guinée jàng fa ay secret Conakry def na fa fekk fa ay góor yàlla waaye bi mu ñëwee tamit dafa dellu siwaat ci maam El Hadji Malick maam El Hadji Malick loo jàng boo ñëw mu def ci yow loolu lu nekku doon kon ci loolu la doon dund ba mu delloo ko Jolof bi mu demee Jolof tim parce que jamono boobu boo nekkee sëriñ da ngay samp daara samp kër samp daara wut ay tool te loolu la dem bi mu ñëw la tool dagg àll bu yaatu mbay fa mbay mu rëy gàmmo fa sanc na dëkk boppam tabax fa juma parce que bi mu bëggee juma dafa dem ci maam buuna simu buuna njaay alburi ma ne ko dama bëgg juma ma ne ko seetal fu la neex ma may la ko moo tax fi juma ja nekk titre foncier la buuna njaay moo ko may bi mu ko sañcee gàmmo fa xëy na nit yàlla am na lu muy gis parce que war na toog ak moom li ko yàlla wan war a gut a toog foofu ci la toxoo dem dëkk bu ñuy wax jumbanam nekk na fa diir jógewaat fa dem bi mu torjal la njëkk a sanc soog a dem jumbanam nee nañ bi mu fa demee foofu ay naara fa nekkoon ak wolof naa yi ñëpp dañ ko fekk si waaw mu riit torop boo demee teen ba mu doon naan ma nga fa bi di bëri ndox ba léegi même garab yi mu doon jullee sax it garab yi deewu ñu ngi dund dem naa fa mais garab yi dañu wàcc ci suuf wallahi alasim kër ga mu dëkkoon boo demee antenne téléphone yu mag yi ci digg kër ga lañ ko samp allahu akbar mu nekk mandarga xoolal loolu bi mu fa jógee yàgg na de mais mandarga boobu yàlla def na ko fa ci jamono maam El Hadji Malick bi mu génne àdduna suñu bàyyi Babacar Sy bind ko leetar ne ko fi nga nekk dafa xaw a sori su doon sama saxo da ngay dellu si waat xol bi mu liiree leetar ba fekk na boobu ñu ngi toll ci préparé ci ay tool mais mën na leen kat arrêté leen mbiri ndax jot naa ndigal sëñ Babacar Sy nee na naa delluwaat xool allahu akbar loola moo waral retouram xool am na lu mu ca teg nag parce que nekk boo génnee xëy na moom nit yàlla yi dañuy xam nee na ko dafay am loo xam boo génnee àdduna ñi fi nekk waruñu njëkk ci sa yaram allahu akbar kon ku xamoon na ne góor gaa ngi ci waajaay góor gi tim bi mu liiree leetar bi ci la wàññeeku ñëw xool bi mu ñëwee ñibbi si fa gàmmo fa non nawet fa mbay fa mbay mu rëy gàmmo fa nag gàmm gu rëy bi muy gàmmo am na ñu ne booba yàpp yombul waaye booba jamono boobu àll bi yàqagul nee nañu keroog biñ toog nañ ba tàkkusaan mu ne taalibe yi yéen lu ñu war a def ci nii de amaguñ ko benn taalibe mu rëbb la moo génn rey yëkku yong moom la ñu defee gàmmu bi bon bi mu fa gàmmoo ci guddi mu ne leen su fekkoon ne woon yàlla may na ma ba déwénaat kon dinaa def dëkk bi muy njéendi danaa ko def muy njéendi mooy dëkk bii ma sanc su fekkoon yàlla may na ma wat ba déwénaat gàmmu gi ma fekkee ko kon dëkk bi danaa ko sensé mu nekk dëkku njéendi waaye dëkk bi itam nag su ma fi jógee danañ dem ba na gent na danañu dund dana dem ci diir bu yàgg waaye samay sët ñoo ko defaraat allahu akbar bi mu génnee àdduna suñu papa moo ko remplacé toog fa diir bu yàgg
rakkam Baye Cheikh Baba ñëw na fa waaye yàggut fekk na moom ñetti doom yu góor la am ñetti doom yu jigéen Astu Baba la amoon ci jigéen Xadi Baba moo meññ sëñ Waali Sefi Baba kooku ci gannaawam sax la judd ndax bi mu fiy jóg fi ko joxe turam ci la góor gi ne sama dëkk bi dina dem bañ na gent na waaye samay sët ñoo koy defar te boobu doom yaa nga fa. boobu doom yaa nga fa sama papa bi toog na ci xilaafa gi sa waajur moo ci doon. ñun mooy Alaaji Asan Baba moo ñu meññ ñun ñaar pexe mu ne def na ko ca dëkk ba pour dëkk bi am ndox ministre suñu bay Alaaji Abdu yàlla na yàlla yokk leeram jigéen a Tiwaawoon ñëw xool ñaan ba dem ca teen ba nga xam ne boo xëyee guddi ba ba set nit ñi dañ fay root duñu am lu ñu naan Alaaji Abdu ma ne tànqal leen ma ndox ci teen bi booba goj ngay yoor ñu yooral ko benn baag génne Alaaji Abdu tafli ca bu baag ba sotti ci teen bi daa dem ba gol tey ba léegi nii keroog la gëj a ngëcc allahu akbar Samba Yele Jóob Alaaji Abdu toog naa ak moom na ko dama bëgg xol am ndox lu ne def nañ ko daal yàlla dogalut bi sama papa toogee mu wooñu ma ne nag yàlla dogalul ndoxam xol ci man fii ak génnuma àdduna xol du am ndox allahu akbar yàlla dogal na ci sañ yóbbu na ko 91 su ma juumul moom mi bi muy jël xilaafa fanweeri at ak ñett gën a bëri moom Baye Cheybane mi fanweeri at ak ñett allahu akbar bariwul luñ koy dégg de li gën a kéemtaanu mooy dëkk bi ñi ko séq ay boroomi alal ay boroomi dool ëpp ñu ay at man fanweeri at la am moom fanweeri at ak ñett jamono jooju waaw xam nga loolu dafay xaw a ni am na ñoo xam ne dafay xaw a tuuti ci ñoom waaw xeebel day dugg waaye nag yàlla ci kàttanam sañ-sañ ku mu yebal ku nekk xan kay moo lay gungeel boppam wegelu yàlla loolu la ko yàlla defal nag moom Baye Cheybane yàlla ko yàlla lafal ca amiin insha allahu taala keroog bi mu jëlee dëkk bi téye ko at ñu gàmmu gu métti booba ay seetar ñu ñoo fay root ñu ñëwaat gàmmuwaat ba ca déwén Seydou Nourou si bu Alaaji Abdul Aziz Seexna Seydou Nourou ñëw xool ca guddi ga moom mii mën na ko sëriñ bi mën na ko sonn nañu nit ñi bu ñuy gàmm ndox a ko yàq dama bëgg nga ñaanal nu ci yàlla ci lu yéeme ak ko doon boromi mbir Seydou Nour na teg ba yàgg mu wàcc ci suuf ñëpp wàcc waxut kenn wàcc la ñëpp wàcc benn góor rek defe naa laa gis wàccul mooy góor gi ñan la jóob suma joomut bi mu wàccee di ñaan mu yuux ne bu weer wi del see déwénte ndox amul xol ku amab xaj neel Seydou Nourou si allahu akbar wax ko ñetti yoon ñëpp tiit bi ñu gàmmoo benn weer ñaari weer bu ko ñetteel Sinwaa yi xëy ñëw ingénieurs yi ñëw ñenu kat dañ fi samp forage ci ñetti weer bi ci la ñu ñëw ñu planté samp keroog bi Sinwaa yi ñëwee di xool ñoo ñen yéen dëkk digg fi mu doon ñaan ñen yéen bu ngeen di bëyoon ci digg dëkk bi la ñuy gas ndox bi ndax fii moo ëpp ndox mi ñun li ñuy gis ci biir dëkk bi gisuñ ko sax ci ginnaaw dëkk bi allahu akbar wallahi alazim bi ñuy dem ak 3 mois bi muy jeex ak gaañaa ngi gas 4 mois 5 mois forage bi bënn na ñu ciy naan ñun laa ilaha illallah gaañi attaqué ko defar sete doo yéeg yëpp ñoo nayoo bi ñoo bokk am forage lépp àgg awaa gàmmu diwén di jot ma ne ndox dana baawaan ba ñëw ci dëkk bi tiwo yi am na sax jamono ba policiers yi ne dañ ne loolu du am moom mii dañ na ko woon kii waaye ndaw lu yàlla yónni am fit ak fulla lay ko yàlla dégg ndax boobu am na ñoo xam ne nee nañ dañuy yàq yëf yi maanaam li ma bëgg a xam mooy kii Baye Marwan doguma la Baye Cheybane moom mooy ñaateelu sët bi toog bi wutu maamam daanaka daal mën nañ ne ñetteel la moom mu ñetteelu sët bi wutu maamam parce que kee toog na mais yeggu fa waaw moom dafa ñëw rek dem muy Baye Cheikh Baba dafa ñëw rek dem Pape Mamadou bi fekkeewul waaw
waaw moom bi mu ñëwee itam taxawaay bu mat sëkk. mate ko. mat ko nag sëkk. taxawaay boo xam ne bii nu ne nit ñi nattoo nañ ko. waaye munoo ko natt xoqatal ko. ba mu tiit. kon daal la ca maam sëte koy jël. waaw moom feeñ na ci sunu baay Cheybana. ndeken góor ga la mu doon wax naan samay sët may remplace. moom la yeboon yet. moom mii la woon. ok kon xam naa rek. man xam naa ñaan ga man dama naan moom la ko préparé woon. moo doon ñaan ga. moo ñaan kon ñaanu mag la moom mii. ñaan ak mag la. xam naa rek ci tënk. ñu daal di dugal ko moom sunu baay Cheybana. muy xalifa xol-xol. macha allahu taala. ak taar gaak dal gaak tekk gi. bu ñëwee rek ñu amal ak moom ay wax waaye kaddu yu mujj rek ci sunu baay Cheybana. waaw kaddu yi mooy xam nga bu fekkee ne yow sa maam dafa la yaakaar ne sama mission yaa koy dox. nga ñëw dëkk ba fekk dem na booba bu dëkk bi dem nañ ba na gent na. gent na lañ ko tuddee woon. ndax boobu mën ngaa lim kër yi. nga ñëw fexe ba dëkk ba daara jaa nga fa. fexe nga ba école français am na fa. fexe nga ba forage am na fa. fexe nga ba dispensaire am fa. fexe nga ba clinique am na fa. lu fa des fexe nga ba yoon yi ñëw nañ. fexe nga ba courant bi foo tollu làmp la. leen rek a des de mooy na ma fa dagal aw suuf ma ñëw dëkk si loolu da nga des de bu dool bu fekkii li da amagul dool moom defagu fa daara. loo bëgg ñu def ko. na ma dagal am terrain ma ñëw dëkk. waaw bu dee lii am na daal. moom def na mais bu dee lii amul. Baye Cheybana deful dara. lépp am na ñu koy ñu ñaan yàlla nag. incha allah taala sëriñ Waly parce que kii ngeen tudd nii suñu doom. parce que dañ koy sago. Alaaji Soose mi woote lii. dañ koy sago ku am doom ju baax da nga koy sago. parce que lii lépp sag la. ay baayam tey kontaan nañu. parce que nit ku nekk bu doon sa sagof sa ndono. bala ngay dem nga xam ci ban kii nga koy wacc. mais tey baayam bu demoon tim xam na ne moom ndonoom tey. beneen bi mooy Cheikh Ibrahima Ndiaye. sag la. sama wasila. ma nga bokk ci Babacar Jama Ndiaye. bokk ci Alaaji Soose. di sagab Jolof. def lu rëy. kenn ku ne gis na taxawaayam. alhamdulilah. ñu koy ñaanal yàlla guddal fanam. moom mooy borom télé bi. waaw moom Mokhlisine TV. moom ku jara ñaanal yàlla la yàlla na ko yàlla taxaw. amiin incha allahu taala. di ñaanal itam nag sëñ Ablaye Ndiaye mii. ndax Ablaye nit ki lay jàppale. kooku waroo ko sàggane. Ablaye dafa jàppale góor gi. ndax góor gi mag la. waaye li mu mënatul dara wérul. mais Alaaji Ablaye Ndiaye taxawu na li nga xam ne moom la war a taxawee. lépp lu mu xam ne su ko defee mu jag. ma nga ca. alhamdulilah. Ablaye yal na yàlla guddal fanam. di ñaanal nag njabootam maam Soose yëpp. incha allah parce que ñun ñëpp suñuy xarit. moo xam Abdoul Aziz. moo xam man mii fi dugg léegi. moo xam Ousmane ñëpp suñuy xarit. ñëpp rek yàlla ñun suñu xarit. amuñu ak ñoom kii. di ñaanal xalifa bi nag moom la ñu ànd ak. muy Alaaji Cheybana Niang. yal na ko yàlla may kàttan ak wér. ba mu delluwaat ca njaboot. sama yóbbante waxal ma ko. xam naa dégguma waaye waxal ma ko sama yóbbante. incha allahu taala. jërëjëf di ñaanal rek di ñaanal borom kër gi. parce que ñun kat dañoo kontaan suñu mbokkaa ñu dalal. ahankay Birane mii kat ku jara ñaanal la. wax dëgg yàlla dal bi macha allah dara manqué wut. ahankay far muy suñu mbokkaat. alhamdulilah alhamdulilah daal kontaan nañu. yàlla kontaan yàlla kontaan. ñu ngi lay ñaanal yàlla. jërëjëf Baye Marwan Niang di sëtu maam Babacar Jama Niang macha allahu taala waxtaan wi amati na solo waaye wax leen ko na ma waxal Baye Cheybana fii ak joxuma suuf xol-xol googu moom kiiwul de moom kiiwul incha allah ñu dalal ko rek incha allah ñu dalal ko rek incha allahu taala ba incha allah. moo ngi noonu ñu feggaloo nag sunu Baye Marwan ci kàddu yu am solo yooyu mu ñu andil di kàddu yu leer di kàddu yu yaatu lool di kàddu yu dëgg itam ndax la ca maam su koy jël wax na ne feeñ na ci sunu Baye Cheybana al Khalifa asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu. góor gi maa ngi lay ziyaarawaat Niang. yàlla yàlla nangu ziyaar ñu ngi lay delloo ziyaar bi yow itam di la ziyaar di la ñaanal yàlla subhaanahu wa taala yal na yàlla boole nangul suñu amiin amiin incha allahu taala. jaay seydina alayhi salaatu wa salaam incha allah. Baye Marwan de nee na li nga def yëpp xool-xool. moom macha allah waaye wax na yóbbante naa ko ci yow. naa bu gën ñibbi rek mu wax la ko. tabarakallah xalifa bi maa ngi lay ziyaarawaat beneen yoon di la wax sa teewaay fii ci Doxo ba Njaxiraat teewaayu lu mu doon.
lan moo ko undu. alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaam ala sayyidil mursalin sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ginnaaw ba ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nuyu leen ziyaar leen bu baax a baax balu leen tim xaq baxal leen ko it di ñaan yàlla subhaanahu wa taala suñ daje bii ñu fi daje ci doxoo bee njaxirat yàlla nañ koy fi yàgg daje yàlla yokk di leen di nuyu it ki nga xam ne moom nga mooy suñu jarbaat bi nga xam ne moom ngeen wax moom alxaaji Cheikh Ibrahim di suñu waaw di suñu jarbaat di suñu xarit di suñu soppe mu nekk nit ku baax doonte ñoo ko mag mu nekk royteef parce que taxawaayam dafa rafet lool léeg-léeg buñ ko gisee dañuy jàngat ci moom loo xam ne nu nekkut ci ñun loolu bu ko defee ñu di ko ci roy kon ña ngi koy ñaanal yàlla ak fanam gudd lool ak wér-gi-yaram di leen sant yéen ñi nga xam ne yéen ñuy laaj waaye di nuyu suñu mbokk yi nga xam ne ñoom lañu fi teewal mooy Moussa Gueye mi nga xam ne tabaarkalla ci suba ak léegi ñu ngi koy wax ak Cheikh Birane mi nga xam ne ci këram lañ nekk di ko ñaanal yàlla subhaanahu wa taala yàlla na yàlla guddal seeni fan waaye may leen wér-gu-yaram barke leen di sant it nag Serigne Marwan mi nga xam ne tabaarakallahu kaddu yu rafet yi nga fi dégg tabaarakallahu mu seen jëmale ko ci suñu côté ak maamam ji baax ji di ko ñaanal yàlla subhaanahu wa taala yàlla na ko yàlla bay fi mu yàgg fi lool te wér lim ñu yéy na yal ne ko ci yàlla jiital mooy tawfiix ak xéewal parce que nit moom suñu rakka la waaye yéey nañu lu ne waaw tabarakallah ndax nit soo fekkee da ngay ànd ak moom muy nekk sa rakka soo sumee sa daal mu jëlal la ko jaayut ne kii sama doom baay la kooku macha allah loo am ci tawfiix loo ko ñaanal ci tawfiix doyut kon yàlla na ko yàlla may tabarakallahu li ñu indi fii nag comme ni mu ko waxee ak bokk la parce que bokk yàllaa ko bëggal bokk bu pare wax ne nañ ko toppatoo yàlla wax ne ci bëtam bu nganda ba ci waxit ak bokk moom mag ne xul la di ko xool ku ko defar ku ne mu defar la jàngal ñu ci wax yonent bi ku ko dog ku nekk yàlla dog la kon tabarakallahu di ñu jiitu ci indi ñu fii mooy ak bokk bokk nag ñett la bokk ci deret bokk ci diine bokk hit ci dëkkandoo yàlla def na hit nag ñoo bokk ci diine waaye ñoo bokk ci deret bokk hit fa dëkk ca Jolof ñu bokkoon ñetti bokk yépp mu ngi ci ñetti bokk yi daje na loolu nag heure bu fekkee ne sa mbokk dalaa woo ci lu mel noonu yow nga wax ne mbokk loo bëgg la loo fonk la tabaarkalla ñu lu woo la comme niñ ko jógee ñun ñëpp nii te defuñ loola dafay mel ni yow li nga wax amul te yàlla kat dañuy mere toujours ci wax dara ba pare te doo ko def mooy li ma taquluuna ma la tafaluun kabura maxtan inda allahi an taqulu ma la tafaluun loolu su la sa nit waxee ci mbokk ci diine wax dëgg yàlla soo amul dara war nga dem soo jàpp dara su la dara jàpput war nga dem tabarakallahu bokk ak moom loolu bokk na ci lu ñu yëkkati am kàddu goo xam ne it da ko wax sëñ Marwan fàttali ko léegi mooy alxaaji Waali mi dañ fi nekkoon ak suñu beneen doomu bàjjen ku ñu wax alxaaji Malick Ndiaye ñun ñoo daan ànd waaye ba mu fi jógee ba léegi place Malick Ndiaye ba da koo toog Malick Ndiaye moo doon suñ mag nun ñëpp moom moo magam la woon di sama mag mi ndax moom astu baaba ko jur astu baaba ak xadi baaba ak asan baaba ñoo bokk benn bàyyi tabarakallah mu amoon taxawaay bu rëy ci kër gi ba ko fi yàlla jógee ubaali dafa ñëw toog place boobu fees ko del seetaanuñu benn yoon kon lu xew lu nekk wala fuñ dégg ne dañ ko fay terale dañ fay dem fuñ dégg ne nit da koy saboté buñ ci mënu dara loolu métti ñu trop loolu mooy tànk yi nga xam ne daal ñëw nañ fi pour jàppale suñu doom li nga xam ne moom la bëgg ci baayam ñu ñaanal ko ci yàlla taxawale ko ci jëmmalale ko ci yàlla na yàlla def ci tawfiq ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu mel ni yell na lool ci ñu ne xalifa xol-xol bi du sunu baay Cheybana moo ñëw ànd ñu teral xalifa doxoo ba di sunu baay Waali loolu yell na baay Cheybana waaw loolu yella la loolu yàlla la ndax léegi ci jataay bi njëkk a am wax naa ko fa xam nga man li ma boole ak ñoom lu bari la
lii ñu lim léegi ci la waaye fekk nañu suñuy waajur nekkoon benn àndoon ci shaayir ak baatin tabarakallahu di doxal muy Baye maam Assane waaw ak maam Alxaaji Soose Jaay ba ñu fi jógee ba léegi it kon Waly macha allah tabarakallah am taxawaay bu rafet boo xam ne liñ ko waxee léegi fu mu nekk nun tam dafay yello lool ñu fekk fa dem di fa def ku buy def dara te kenn gisuñu fa daal kuy xool lu baax dag naan say baan day wala maarwaan day li ñu war a def defuñ ko macha allah kon taxawaay ju bii ñu ko taxaw loolu yella la lu baax la parce que def na ko ci nun tabarakallah ci wàllu xam-xam nag parce que moo ñu mag te jàngal nañu xam-xam alaaji Waly mii jàngal na ma man xam-xam macha allah bokk naa ci ay ñoo xam ne te man allamaka arfan waayit foofu woo maaw laag waaw moom xamal na ma ci alquran firel na ma alquran waaye jàngal na ma baatin macha allah bu ñu ñëwee ci foofu nga dugg nee ni muy tolluwaayu xam-xamu Baye Waly waaw loolu moom lu rëy le Waly tey su fekkee ne woon da nga koy nattal ay diplôme da nga naan docteur am na doctorat daal am na doctorat ci fànnu xam-xam yëpp lu rëy la parce que boo fekkee waxtaanam ci suba fii rek ci wàllu alquran ji nu mu ko doon tasee ak ni mu doon waxee ci biir ñi fi nekkoon ñëpp dañoo mujj jóg taxaw da koo mën xam ko yàlla defal ko ci ubbeeku goo xam ne réew mañ dëkk fatxu wu yaatu réew moom dëkk moom tabarkallahu xaw ma feneen waaye Jolof ga ma xam moom kenn tolluwu ko ci waaw kenn tolluwu ko ci xilaafaam gi kon xam-xam nga daf ko mëdd xilaafaam gi xam-xam bi da koo mëdd parce que bu nit ñi xoolee bu toogee ci kanam nit ñi wax dëgg yàlla am na ñoo xam ne sax duñ ko xoolee ni kii mais xam-xam bi la ñuy yóotu parce que bu toogee dafay jëriñ koo xam ne taalube soose la dana jëriñ taalube Alaaji Malik dana jëriñ taalube Sëñ Tuubaa dana jëriñ taalube bu ne ay kudul kii sax dana la jëriñ ci xam ndimbal la moom Baye Waly ndimbal la ci ndimbal lu mag la looloo tax macha allah moom nit ko am solo la daal nit ko am solo la yàlla na ko yàlla may fanu gudd amiin incha allah nit ku am solo la moom Baye Waly mi nga xam ne tey moo wuutu ay magam doon baayam waaye mu àndante kook ay rakkam di sunu baay Cheybana ci wax ju rafet ji mu ñu indil incha allahu taala na yàlla barkeel ko Baye Cheybana xam naa rek kàddu gu mujj booy wax ci bés bi tey ak niñ ko waajalee sunu Baye Waly tabarakallahu damay waxaat toujours ma ne Alaaji Soose mi ko def laa xarwa ndax baayam ku liggéey la lu mel noonu dañ naan dunyal azim masara mamudata wal haaju sula allah nit su ci liñ koy xamee ne kii nit ku mag la mooy lim am ci ay doom lim am ci kii nga xool njabootam tabarkalla moom Alaaji Waly macha allah xale yi tabarkalla yar nañ leen jàngal nañ leen am nañ xam-xam tabarkallahu moo tax Alaaji Soose dañ koy ñaanal yàlla bu baax a baax a baax yàlla guddal fanam parce que la mu war a def daal def na ko nee naa ko ci suba li nga war a def nga ko lii mu def daal defal ko baayam defal ko baaram lu jaadu la parce que seen baay fuñ toll fu ne seen baay seen maam Alaaji Soose liggéey na waaye fuñ toll fi ñoom ñii Baay Soose Baay Alaaji Waly moo leen tabax parce que ay doomam njaga génn na jàngi waaye bala ci nit a génn rek fekk li nga war a xam-xam nga ko alhamdulillah macha allah kon tabarakallahu ñu ngi koy ñaanal yàlla daal yal na ko yàlla may fan wu gudd ak wér gu yaram ci barke Seydi sallallahu alayhi wa sallam looy wax ci xool-xool xool-xool day moom maa fa nekk tey waaye nit du wax ci boppam ma 200 mètres carrés yi waaw sa 200 mètres carrés yi moom gën naa fa dispensaire rek xaw ma lan waaw yàlla dégg moo sama bopp de yàlla indi na fa daal li nit di soxla ci kaw suuf tey wax dëgg yàlla lañ daan wuti ca biir Linguère yàlla indi na ko fa tey alhamdulillah soo soxlaa rajo ñu defal la ko foofa
soo soxlaa analyse ñu defal la ko fa. soo soxlaa médecin ñu tiim la. te médecin yu mel ni ñun formé ay soldats lañ. parce que ñooñu ñoom ñooy médecin yi gën wóor ñoo fa nekk. ñoo fa nekk yor clinique. tabarakallahu di ñu ca jàppale bu baax. suuf sax it macha allah ma nga fa. buñ demee rek daañu la ci jéemal. incha allah soog yàlla daañu ci jéem wutal la ca. incha allah rabbi kon mi ngi noonu. mbokk yi sunu Baye Cheybana Niang di xalifa sunu maam alxaaji sunu maam Babacar Jama Niang ca xol-xol. nga xam ni ku bëggoon maam Cheikh Sadil Hadj Malick xanaa kay sunu Babacar Jama Niang tuuti rek ak sunu maam Sidi Hadj Malick sunu Baye Marwan jaar na ci waaye nga jaaraat ci. jaaraat moom yàqul dara. waaw. alxaaji Babacar Jama Niang. alxaaji Malick mooy sëriñam. xaqan. li Marwan wax ni wër na presque Afrique. waaye gisut woon ku mel ni alxaaji Malick. moo tax mu dellusiwaat ci loxoom. tàllal ko loxo. mu jox ko salaatul fatiha. waaye jox ko ijaasa. moo ko ijaasaal. waaw. bañ koy nit ñi di jaax daf ne. lawlaahu Malick. xaada seytaanu banu samaan ila sulumaat. su duggutoon ak alaaji Malick mii feeñ fii ci Sénégal. kon seytaane dana ommat banu samaan nit ñëpp ila sulumaat yóbbu leen ci la ilaha illallah. waaye alaaji Malick mii ma gis. li ma gis ci moom gisuma ci kenn. moo tax ma ne woon sufnu saada. mooy gaalu way texe yi ku bëgg a texe ku nekk da ngay langa ci alaaji Malick boobu àll ak Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu yóbbule ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu nekkoon ku ko bëgg lool gëm ko lool alaaji Malick it teg ko wax dëgg yàlla fu mu tegutoon kenn fenn teg ko fu kawe aw fanam nag daa gàtt maam Bakar Jama Niang aw fanam guddut ba mu fi jógee parce que suñu bàyyi boobu ay fukki at ak juróom fukki at ak ñeent la am nit ñi defe ne woon comme li sëñ Marwan wax nii ne woon lépp yàqu na waaye sëñ Mansour alaaji Mansour ci boppam Mansour si di doomu alxaaji Malick moo bal xaw mi ñoom ñoo ñëw Jolof jël si sama baay ak sama pap Cheikh ñu yóbbu leen daara yóbbu leen ñii kii ñu indi Tiwaawan kii ñu des ñu yóbbu ko mbir kilaan ñu jàngi tabarakallahu coofeel ak Babacar Jama Niang ci alaaji Malick seen diggante moo tax koo xool di dox ba léegi ndax bu fekkee ne woon ñoom duñ dara kon toxul maa kan dutu ko tudd waaye tey ji macha allah ñu ngi koy tudd waaye lépp nag ci li ko alaaji Malick defar moom moo tax ñun ñi ñëpp ñu nàmp ca tabarakallahu di ci góorgóorlu di jéem a feeñal suñu cofeel ak suñu taalube ci njabootam tabarakallahu loolu daal moom kenn la woon ci moom. dégg naa ci weewu bëy wala bokk ci làmmiñu mag ñi ñu wax ni moom Babacar Jama Niang bi mu làkkoo desul ci suuf. waaw loolu de dégg naa ko xaw ma nag nu mu demee woon waaye waaw dégg naa lu mel noonu. waaw loolu day ñu bari wax nañ ko. mag ñi fi nekkoon nit wax nañ ko. xam nga moom alaaji Malick da ko soloon mu fees del tax na lii sëñ Marwan wax léegi ba mu nekkee jëmbanam sëñ Babacar si xool ko di ko gisoon ko ba mu yàgg mu ne ko léegi na nga jógee foofu nga ñëw dellusiwaat xol wax ko kàddu yom ko ba mu fa dellusee gàmmu daf ne leen bu may gàmmu déwén day bu ma fi gàmmoo ren déwén yaakaar naa ne du ma fi gàmmoo waaye bu ma fi gàmmoo woon dina fi gën a neex waxoon na ko waaw yàlla def ba muy waaj a génn àdduna mu wax boppam moom Babacar Jama Niang su ma fi jógee ne ma diw sang su ma fi jógee ak diw su ma fi jógee ne ma diw jullee waaye bés teel nag lay dem allahu akbar bés teel lay dem lay génn àdduna bañ demee ba mu fiy jógee ñu woo ñooñu ñu ñëw fekk moom ma ngi toog lu kéemtaane la neexut a wax nag parce que ndi àdduna bi léegi soo waxee dara dañ naan dafay jaay ak moo tax man doo bëgg dugg ci domaine yooyu doon la dafay waaye mu wooñ nit ñooñu ñëw toog ci mbaaram taalibe yi jàng alquran mu toog ba mu yàgg am na ku ñuy wax yeb jóob
ci ñi ko waroon a sanga ca la bokk ci ñi waroon a sanga ca la bokk. ma ne ko léegi de waxtu bi jot na. muy tisbaar may leen ma waaye nag maa ngi leen di wax ne leen. su ma génnee àdduna ñetti fan duma ko def ci sama bàmmeel. allahu akbar. ñetti fan duma ko def ci sama bàmmeel damay dem. mag ñëpp neen ndax Babacar Jamañ ak nii li muy wax fu mu jëm ak lu muy wax parce que am na parce que woo nit ñi ñu toog ngay jàngale alxuraan ne damay dem fu mu jëm fan la mu dugg ci biir sang boppam defar bu baax defar place bi muy tëdd ba mu baax mu tëdd jël nga gën ay taf dem. allahu akbar. noonu la demee. noonu la demee mag ñi fa nekkoon toog ba mu yàgg ci suñ kenn ñu ne Babacar day moom dañ ko xool ba xam ñu yóndu ko fekk dem. allahu akbar. sonalul kenn. déedéet sonalul kenn. ci atam yu néewoon yooyu mu amoon. ci atam yu néewoon yu mel yooyu mu amoon. waaye bañ ko dencee mag ña ci seen bopp ñoo nettali ne. bañ ko dencee ba mu am ñetti fan ñetti lu guddi ga. ca lañ yeewu ñëw ca jumaa ji julli wasifa ba pare génn ñëw fekk bàmmeel bi ubbeeku. nii mu ubbeeku. gisuñ tànk buy dem gisuñ tànk buy dëkk fekk dem. allahu akbar. kooku mooy maamu waali mooy maamu waali. kon nag maamu waali sunu baay waali bu mel nii jaadu na. waaw laa xar ba. kaddu tàggoo bu dul tàggoo Baye Cheikh Bara. kon yàlla na maa ngi ñaan yàlla subhaanahu wa taala daal. lii daje bii ñu fi daje. yàlla nañ ko fi daje ay ati. amiin incha allahu taala. yéen ñi ko fi defit yàlla na yàlla taxawu leen. incha allahu taala yàlla sutural leen. incha allah ñu ñaanal Birane Niang bu baax. di ko ñaanal yàlla subhaanahu wa taala. colonel waaw ñu koy nuyu. yàlla na yàlla barkeem yokku. di ñaanal it monsieur Guèye suma doom suma wóolare suma xarit. moom tam yàlla bàyyi ko fi. waaye di nuyu sama xarit bële. colonel Ndiaye. macha allah Cheikh Tidiane Ndiaye. colonel ba jël si wu ma. colonel ba jël si wu ma. jël si wala pour yóbbu la. waaw déedéet kee du jëli xaate. waaw dafay def lu baax rek lay def kon. ñu ngi koy nuyu di ko ziar di ko ñaanal yàlla subhaanahu wa taala. yàlla na ko yàlla may fan wu gudd ak wér gi yaram. yàlla barkel ko barkel njabootam. tabaarkalla ñoo bokk fu ñuy gont ju nun ñaar. suñ benn takku xarit. foofa la ma kooko woo sax rek ne ma léegi colonel day ñëw foofu. waaye bu ñëw ma daal far ko sama oto laa andi. macha allah kon daal maa ngi ñaan yàlla subhaanahu wa taala. jërëjëf Baye Waly yàlla na fi yàgg lool. amiin yaa rabbi amiin incha allah maa ngi ñaanal sëñ Alaaji Soose. yàlla na fi yàgg. waaye di ñaanal njabootu Alaaji Soose Njaay yëpp. yàlla na leen yàlla may ña dem yàlla na yàlla yërëm leen waaye ñi fi des yàlla na yàlla dëgëral seen taxawaay. amiin incha allah di ñaanal suñu jarbaat nag bu baax. Alxaaji Ibrahima Njaay. di kontaan ci moom bu baax a baax. ndax taxawaay bi rafet na. jërëjëf macha allah yàlla na yàlla def tawfiq. asalaamaaleykum wa rahmatullahi. waaleykum salaam moo doon sunu baayu bopp leer na léegi man ku ma gisatul fii rek maa nga xol ndax sunu Baye Cheikh Bara nee na ma su ma ñëwee xol incha allah moom am naa fa 200 mètres carrés bu mu mën a dëkk kon nag Maodo nañu wàcc te dem xol incha allahu taala ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax di bëggee borom kër gi di ko ziyaara di ko ñaanal yàlla jàmm ju yaatu lii mu dalalee sunu Baye Cheikh Bara xalifa xol ak sunu Baye Marwan ak sunu ñoom Baye Moussa Gueye yàlla na yàlla teralee ko noonu ci barke yonent Yàlla Muhammad sunu Baye colonel mi ci jotaay bi yëpp yàlla na yàlla barkeelee ko noonu incha allah sunu Baye Cheikh Ahmed Tidiane Ndiaye colonel. na yàlla barkeel mi ngi noonu kon mbokk yi xam naa ci kanam ñu dem jëli yeneeni sang ngir terelee ko bés bi waaye yeneeni kilifa ñu ngi ci jotaay bi incha allahu taala daañu leen dalal ñu waxtaane Baye Waly Socé Al Khalifa waaye waxtaane doomam ji tedd ji waral bés bi di Socé Ndiaye yàlla na yàlla barkeel incha allahu taala asalaamaaleykum ci kanam mbokk yi ba tey ñu ngi fii ci Doxooba Njaxiraat macha allahu taala ñu toog ak kenn ci sunuy sang muy alxaaji Njaga Waly Socé Ndiaye di njaboot ci Baye Waly Khalifa Doxooba xaaji Njaga asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Oustaz Sissoko ñu ngi lay nuyu. di la ziyaara di la jox sa wàccuwaay. di nuyu tamit équipe bi nga àndal yëpp di ñaan yàlla. lépp loo xam ne wax nañ ko fi yàlla na nekk luy jëriñ di la ziyaara bu baax a baax sëriñ bi
jërëjëf ñu ngi ci ndigalal Seydi Ibrahima Ndiaye Khalil mu yaa faama mu sunu maam Alxaaji Soose Ndiaye ci ndigalam lañ fi ñëwee ci la ñuy doxee ci la ñuy wax ñu toog ak sunu sang Xaaj Njaga ñu bëgg a wax as tuut rek xam naa wax ci sa waajur dana xaw a jafe waaye mënta ñàkk Xaaj Njaga buñ bëggoon xam as tuut rek ci sa waajur wu tedd wi di bàyyi Xaaji Waly Soose Ndiaye. waaw oustaz xam naa ne comme ni nga ko waxee léegi rek wax ci sa waajur dina nekk lu xaw a jafe ndax mën nga koo wax ñu jàpp ne da ngay duufal wala dafa am benn hadaf boo ci jublu te mbir mi du noonu waaye dara ala kulli xaal mën nañ la wax ne la Alxaaji Waly njaboot la ci Alxaaji Soose Njaay mi nga xam ne moom moo sanc dëkk bu ñuy wax Doxooba muy benn ci njabootam di tamit koo xam ne njaboot la ci Xëdi Baaba te Xëdi Baaba moom njaboot la ci Babacar Jamañang Babacar Jamañang nag muqaddamu Cheikh Alxaaji Malik la boo demee ci benn téere boo xam ne Alaaji Abdul Aziz Dabaax moo ko bind di ca dajale muqaddam yi nga xam ne ñoo nekkoon muqaddamu baayam yi muqaddamu Cheikh Alxaaji Malik Si radiallahu taala anhu boo demee ba ci 43e muqaddam dañ fa gis góor mu tudd fa maam Babacar Jama 43e muqaddam ci liste muqaddam yi nga xam ne moom listé woon na ko moom Alhaji Abdul Aziz Si Dabaax léegi nag góor googu xam nga kilifa gi Alhaji Waly Ndiaye mii lu ko boole ci tariqa tijaniya du maam Soose Ndiaye mii wuy juram déedéet waaye Babacar Jamañang mi nga xam ne moom muxaddamu Cheikh Alxaaji Malik la woon te meññ yaayam moo meññ yaayam te maam Babacar Jama mii ma lay wax doomam yëpp daf leen a jëlaat yóbbuwaat leen Tiwaawan bal xaw mi moo leen doon jàngal Alhaji Mouhamadul Mansour gis nga ko léegi loolu benn diggante la ci moom tey jii xalifa bi sax xalifa wu Ba Cheybani Ñang nga xam ne mooy xalifa maam Babacar Jama ñëw na mi ngi fii ci ziar bi ànd ak rakam suñu Baba Cheybani Ñang Marwan waaw suñu ànd ak rakam suñu Baba Marwan nga xam ne kon nit la koo xam ne njaboot la ci ba ma koy woy ci benn xasida dama ne xalifatu Shamshayni waaw jaddana Alxaaji Soose wa Babacar Jamañang fil ilmi wal ikrami waaw nga xam ne li ko booleeg moom kon suñ doon xamale waa ji da naal daal nit la koo xam ne doom la ci Alxaaji Soose Njaay sët la ci Babacar Jamañang bal sax moo mag ci sëtu Babacar Jamañang yi dafa mel ni tey ñaari xilaafa yooyu yëpp la yor moom ba tey ab imaam la ab suufi la faqih la usuli la waaye aalam falaki la ba tey imaam la buy jiite ca Jolof foo tuddee imaam Waly Ndiaye ñëpp xam nañ ko loolu daal xaj na mën nañ la ko wax ci njëlbeen suñ duggee ba ci biir ñu gën a yaatal Xaaj Njaga ci maam Baye Waly Soose Ndiaye tabarakallahu waaye mu wuutu baayam ci xilaafa gi waaye wuutin wu rafet waaw xam nga xilaafa du diine loolu il faut ñu xam ko du diine déedéet xilaafa aada la te l'islam ba fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jógee xam nga xissa ba na mu demee maam Cheikh Alxaaji Malik nee na te axaru daf na nabi yéexe nañu sax denc yonent bi ndax booba ña nga doon xool kan mooy yore kalla amrihim ñi ngi doon xalaat kan lañ war a teg mu war a représenter yanu coono kalla la waxul kullu de ñu bari dañ ciy juum kalla mooy coono gi nga xam ne moom la yonent bi dundoon coono googu jiite nit ñi coono googu ci nekk kan lañ ko war a mbéng mu lonkook moom
boobu Aboubacar nga fa Omar nga fa Ousmane ma nga fa Ali nga fa waaye yàlla moo dogal mu nekk ci kaw Aboubacar Alaaji Waly Ndiaye mii nga xam ne tey mooy xalifa Alxaaji Soose Ndiaye magutoon ci njabootuk Alxaaji Soose Ndiaye am na ay mag yu ko fi jiitu woon suñu papa Alxaaji Naar Ndiaye radiallahu taala anhu suñu papa Njaga Ndiaye radiallahu taala anhu ñoo ko fi jiitu woon toogaloon fi seen baay toogin wu rafet yàlla li taxoon yàlla jox leen xilaafa ga mooy dañ fee magoon sosoon ca waaw moo tax ma ne la du diine parce que xilaafa kenn du ko tànn ci ay diplôme yu bari déedéet te ay sët duñ ko tànn déedéet ay doom a koy tànn ka ca mag moo koy mooy xilaafa amul def la déedéet yaa mag seen kër yaay sa xalifa baay jeex na xalaas yàlla def na nag jamono ji ñu toll moom moo mag ci njabootug Alxaaji Soose Njaay kon moom mooy seen xalifa wax na ma dégg ne xalifa gi lam atlubuhu laa fi sirri wala fil alani laa fil xalwati wala fil yaqzati musuma sàkku nekk xalifa musuma koo sàkku musuma koo xalaat musuma koo ñaan du ci biir néeg wala ci biti musula am kon tey lu yàlla jël la yenkele ko loolu nag dañ ciy sant yàlla te ñaan yàlla mu yàgg ca lool te ànd ak wér diggante sunu baay Waly ak baayam am Alxaaji Soose waaw diggante baay Waly Ndiaye alxalifa ak baayam Alxaaji Soose Ndiaye ñi ci mën a seede bari na ndaxte doy na rek nga ne lu jiitu 86 lu jiitu 1986 baayam tabb na ko imam muy jiite ci jumaa ji nekk doxoob booba jumaa ji booba jumaa ji melut nii te sax dégg naa doguma la ci xilaafaam moom la jumaa ji doore am morga moo ko fa tabax